ramadan de moom du taxaw ñu naan la fayal boru koor bi da nga woor waaye soo wooree ba koor gi jeex soo dee fay saa yoo fayee ba ngoon jot da ngay leele loolu mooy doon punition bi parce que sàggante gi nga def ba beneen weer fekk ko fi moo tax te nag loolu du dëgg te du yoon nañu maytu loolu surtout suñu mbokku jigéen ñi dañ si sàggan nañu maytu loolu bu baax a baax te xam ne nag yàlla lii dafa bokk si ponk islam képp koo xam ne sàggane nga ko kon yow sa diine dafa diine gu oyof nga amee su dee mag la bu mënee woor xayrun su mënta woor moom it wala feebar boo xamante ne wóor na la ni yow mi amatoo yaakaar ne di des sa dund di nga si mën a woorati mu ni kooku su demee bu dee weeru koor la su demee ba ngoon jot bu nit ñi dee dogg mu ne na mudd lu tolloog ñii ni 2 kilos 800 wala 2 kilos loo xam ne daal mën naa rek nit mu jox ko koo xamante ne yeyoon na ko am miskin kooku loolu moom mooy doon li nga xam ne moom mooy remplacer kooram su ko defee incha allahu dañuy continuer rek si li nga xamante ne mooy situation réew mi aleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi waxoon naa leen Firawna bu mu defee retour si Médiana tese ak bu mu tesee boroomam ba mu jox ko miracle yooyu mu yetam wa ak loxo boobu nga xam ni su ko dugalee si poosam ba génne ko mu doon leer rafet loolu ndax suñu borom nag moo ko préparé ni ko nag da ngay jàmmaaroo koo xam ne ab saay-saay la xeetu njibar bu ne moo ngi si moom wala am na ñoo xamante ni ñoo koy defal kon nag yow it xaaral ma jox la loo xamante ni soo leen jàkkaarloo du man dara si moo tax mu joxoon ko yetam woowu nga xam ne du yet simple waxoon naa leen ni bi muy génn di dem Média fekk amoon na 30 ans boobu la ko Firawna bëggoon a fitnaan mu ne xaaral kon ma génn dem uti doole li naan nag jàmbaar dawul dafa uti doole Moussa dafa retour fekk mu am na 40 ans dëgër bi mu ñëwee nag suñu borom wax ak moom salama wax ak moom ni ko nag dama lay missionné mun ko waaw si lan noonu mun ko man de dama bëgg nga demal ma si Firawna mun ko lu tax mu ne innahu taxa mun ko Firawna laa lay yabal ndax moom dafa bew ndax moom taxaw na woote fi ak yàlla ni moom mooy yàlla te moom du yàlla ku ñu jur la te dafa judd ku am ndey ak baay la léegi nag dama la fa bëggoon a yónni ah Moussa mu mel ni fitam dafa xaw a rëcc si waxin waaye lu jiitu loolu mun ko ah yàlla ban foofu am na lu ma fa defoon de dama fa rayoon nit par accident est-ce que su ma ñëwee Firawna du profité si loolu sàkkal ma pexe doye dal ma ba ñu teg ma ay fitna yoo xam ni duma ko attan mun ko Firawna mun ko Moussa man de may ki la missionné te mission bi maa koy sàmm dama bëgg nga demal ma si Firawna mun ko kon à condition dama lay ñaan nga defal ma lii mun ko lan la mun ko rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisanihi yafqahu qawli mun ko suñu borom dama bëgg nga may ma am dënd bu yaatu ba ŋàññi yi may ŋàññi di ma jéemaw déstabiliser ma mën koo dig bañ ko faale gis nga yeneen kuy woote yàlla te amoo ak dëgër nangoo dégg dingatkat yi ñi nga xam ne daanaka ni ma leen tuddee ñoom seytaane insi la nga xam ne seytaane dafa ñëw installé seen biir lamini ñu koy wax mun ko nag
na nga ma may dëgër boobu ma yaatu dënn ba mën a supporter lépp waaye suñu borom na nga yombal samay mbir